asalaamaaleykum auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ba nu sant yàlla jullit ci yonent bi ñoo ngi sant Cheikh Khadim di ziar nag umma islamique bi di ziar sénégalais yëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan suñu borom def Sénégal jàmm suñu yar Sénégal suñu borom def ay xale yu am ñam xale yu am diine xale yu ragal yàlla xale yoo xam ne nag dara du leen këf alal du leen këf seytaan leen këf te kenn leen yónni ba tax ñuy wax suñu kilifa yi lu bon bañ ñuy wax lu ñaaw tey nag dama ñëw rek uniquement man tontuwuma je suis pas là pour répondre qui que ce soit ba tontu quoi mais pour ñu waxtaanee ko rek quoi parce que fam ñoo xam ne dañoo réere xamadi li olof Njaay naan xale bi dafa xamadi te boo ko waxee mu yaakaar da nga ko xas xamadi mooy ko xamul dara ndax ñun dañu war a wax alhamdulilah rabbil alamin ndax dañu am ay référence yoo xam ni am ay repère nga xam ne du ñu réer ci gàncax gi du ñu réer ci niir la nga koy wax xaw ma lëndëm maanaam li naan ceeñat bu jolo cib lëndëm kenn du ko dëlmal ci gëlëm loolu sant yàlla la ndax yàlla dafa def Sénégal loo xam ni mun naa wax ni que réew yu bëri amuñu ko li Sëñ Tuubaa naan bu dul woon tukkeem bi olof ndasaraanu baamu niiraanu alhamdulilah rabbil alamin sant yàlla ba ñu amee ku mel ni Cheikh Khadim Sénégal di nekk dëkk boo xam ne dëkk islam la dëkku diine ñu am ay mag ñu baax ñu fi jaar ay mag ñu baax ku nekk jaar na fi def ay ñaan ñu am ay valeurs yu sûres yu assurées. lan nga pare pour jariñ ko doomu aadama yi ban valeur la sa dund am. Who will cry when you die? ku nekk ci yéen dafa war a laaj boppam question boobu who will cry when you die? ñiy jooy mooy ñi nga amaloon njariñ ci sa dund. wala dat ka ummuka yabna aadama baakiyan bi la sa yaay di jur danga doon jooy nit yépp di ree góor luul ci sa dund ba booy faatu yow dangay ree ñi la wër ñépp di jooy. lu tax ngay ree parce que da ngay gis ne sakuru malaaka yërmande yaa koy teeru si def ci parfum cuuraay aj ko fële ca Firdawsi nga mën a bokk ak jotaay ñu mel ne Sidi Hadji Malick si ñi la wër lan moo tax ñuy jooy parce que dañuy wax naan fu nuy laax xooti moo fu nu deeti taw jëm ki doon yaakaar yi àddina sépp dem na. am nay doomu aadama yoo xam ne góorgóorlu leen ci seenu dund ba bi ñuy faatu ay malaaka sax dañ doon jooy. xam naa ci koo xam ni malaaka yi nekk kaw asamaan yi jooy nan ci ak faatoom ku dul kook xol ba deena jibaalu yi ak bu xuuru yi géej yi jooy nan ba jën yi ci biir di sàbbal mbër nelaw na. Seydina Babacar Laay lañ koy wax bu Seydina Limaamu Laay who will cry when you die? loolu day dépendre ci nan ngay dundee sa ak dund. bu mujj bi an akoona xaadiman fi daw mi suñu borom dafa bëggoon ma nekk xaadimul rasul éternellement. ab gëstukat laa dama sob sama soxna su tedd sele souvent buy wax ak man dama naan teg mu naan man danga bëgg analyser damay lire entre les lignes. dama doon laaj mais la moo tax Sëñ Tuubaa di wax naan may liggéeykatub rasulullahi ndax yonente bi amul beneen liggéeykat. après ma gis ne si yonente bi am na ñeneen ñu koy liggéeyal te Sëñ Tuubaa xam na loolu moo tax léeg-léeg mu utiliser moo xuddaam le pluriel comme ni mu ko defee ci midaadi wa aqlaami liman zahzahal yamma kama zahzaha shaytaana wal jahla wal ghamma mahallaahu an alqa adan xalqahu amma maadiya bil baaqi allazi xidmati ramma min annaari wa shaytaani qad ustu mundamma bi rabbi ila xuddaami man indahu l asma mooy bokk naa ci kuréelu ñiy liggéeyal rasul. man may taalibe Cheikh Khadim yaakaar Sëñ Fallu Sëñ Modou Diop Massamba di sama sëriñ ma xam man lan la ma jëriñ man di ñaanal Sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ndax ci xalifaam ci laa am lu ma yëg ci laa yëg ab defaru. Sëriñ Tuubaa kenn la. nee Sëriñ Tuubaa kenn la de. wax naa ko te du yàq dara. nee wax naa ko te du yàq dara. ci kaddu yoo xam ni chaque fois mi ngi koy yónnee askan bi di ko yónnee taalibe yi di ko yónnee sénégalais yi di ko yónnee jullitu adduna bi. dañuy góorgóorlu ba nekk ay julli dëgg ay julli dëgg
ay jullit dëgg góorgóorlu ba nekk ay taalibe dëgg ay taalibe dëgg dëgg la dañuy góorgóorlu ba nekk ay jullit dëgg ay jullit dëgg ay jullit dëgg góorgóorlu ba nekk ay taalibe dëgg ay taalibe dëgg dëgg la. man ci laa yégee ci laa amee yëg-yëg donc yàlla guddal fanam te naal yi mu naal ci yoon Cheikh Khadim bi yàlla na ko eggaleeg jàmm te ñu ànd ak moom. Sëñ Tuubaa muridullaahi la woote muridullaahi képp kuy jullit la woote muridullaahi yow génnoo ci yéen génnu leen ci donc ngir dimbali ñu ngir defar ñu ngir yërmandeeg mu am ci ñun mu jaral ko lu nekk ñu teg ko natt bu nekk lépp mu dégg ko ngir doomu aadama yi. dama leen nettali benn anecdote rek lu moo xam dama ko dund man ak sëñ Saliou Mbacké yàlla doole ay leeram tas ci barkeem. sëñ Saliou Mbacké ci bisam yu njëkk yi ji mujj yi dama mës a dem Touba dem ziar ko ànd ak sama nijaay sëñ Aliou Thioune ñu dem nag ban demee am na ñeneen ñu àndoon dem di ko ziar fekk mu toog ci pliane boobu xaw a tëdd yooyu ma xool ko sama xel sori ma ne ndeysaan ak ñu ba yërmande xool rek lépp lu nit ñi def ci lu bon rek ñoo koy dékku. am na nit ñoo xam ne nit yàlla lan te nag dimension yooyu boo ci nekkul doo xam am na nit ñoo xam ne xool nit ñi day nekk ci lu bon ay safaan di ko dund ñoom ñu dékku safaan yooyu maanaam endossé ko ngir yërmande ci jàmm ñi moo tax ñun mun ñu gëm leen lu Sëñ Tuubaa mun ñu yaakaar leen lu Sëñ Tuubaa ndax ginnaaw ba nekkee ay jullit yonent bi di jëw di sang yi sallallahu alayhi wa sallam di gën di mbindéef Sëñ Tuubaa liggéeyal ko ba mu jox ko lu mu joxul kenn boobu la ko ak boromam ñu kooku la àndal. damay bàyyi rek ñi nga xam ne ñooy topp vidéo bi ma leen di ñaan rek ngeen topp vidéo bi jusqu'à la fin parce que li may wax ça doit vous concerner yéen ñëpp. question bi mooy liggéeyal rasulullahi ñun ñëpp la ko rasulullahi sàkku ci ñun ndax moo doon wax ballighu anni walaw aaya. so ban service nga rendre rasulullahi bu fekkee rendre goo ko benn service naa la jox clou yonente bi ku bëgg aw xeetam la ñoom ñëpp moo leen jaboote murit yeeg tiijaan yeeg laayeen yeeg murit yeeg ñëpp bi muy bëgg génn àddina dafa feebaroon feebar bu metti bi waxtu julli jotee mënula génn bi mbooloo mi toogee xaar ko ba sonn génnul ñu jiital Abu Bakr pour mu jiite bi mu taxawee ci seen kanam mbooloo mi ran ci ginnaawam dafa sàkku ci sayyidatuna Aïcha mu aide ko mu jóg mu dox ba ci bunt bi bu ubbee buntu néeg bi jàkk ji lay jàkkaar lool mu xool mbooloo mi ñu ran ci ginnaawam Abu Bakr nekk ci kanam mu daldi muuñ smile boroom xam-xam bu mag bu ñu wax an-Nawawi nee na muuñ gi rasulullahi muuñoon keroog li ko waral mooy gis gi mu gis aw xeetam ñu nekk benn sàppe accepté kenn ci ñoom jiite leen mbégte moomu la yóbbaale àllaaxira ñun ñëpp njabootu rasulullahi lañ te li ko gën a itteel ci ak njabootam mooy seen ak bennoo ngal la bu leen ko tasal bu fekkee ni defaloo dara rasulullahi it's fine mais bul ko yàqal ab liggéeyam Sëriñ Tuubaa ku am mbëggeel la ku am cofeel la ci jullit ñépp feebar na feebar bu metti bay wax ak borom moom naan kaan hada wa inni al yawma du awjaa'i maa ngi ànd ak douleur yu metti mubtaghiyan awnal mujibi daa'i ba pare ci moment boobu feebar bu metti boobu muy wax ak boromam naan kaan ixfir lahum jullit ñépp jéggal leen wa aafihim defal leen aafiya waltuf bihim yërëm leen wala tuaxishum bi kathri danbihim bu leen jàppe seeni bàkkaar yu bari fa innahum parce que ñoom wa in asawka yaa ahad donte ñu ngi lay mooy sax li xaflatin dañoo sàggan rek waaye lam yushriku bika ahad musuñu laa bokkaale kudul yow wa innahum te ñoom abdaanuhum seeni yaram laa taqdiru ala balaika li daafin yazharu faible nañ faiblesse boo xam ne mënuñu laa def lu la wàññi dara
lakinnama talassusul jawaarihi ne ko qulubuhum laysa tamilu abada te am na lu ma xam ci ñoom de léeg-léeg dinañ def ay bàkkaar de mais seeni xol yow rekk ci nekk. léeg-léeg nag sàcc gu seeni cër di sàcc di def ay bàkkaar yu ndaw moo leen di poussé ba ñuy tarxiis di daanu ci bàkkaar yu mag yi. fala tuaxisuhum bima la yanqusu seeni mooy wàññi wala dara baal leen. walahum habilladi laa yanfa'u seeni jaamu jariñu la dara nangul leen ko. Sëñ Tuubaa ak li mu daj yépp lépp bi muy génn moom rek a génn coono yi moom rek a ka daj bi mu waree jot reward bi mu ne suñu boroom na nekk bonheur pour ñépp. ijaal defar rujuwa yi sama dellu ilaa xawmi yi ca xeet wa saadatana mu nekk suñu bonheur ñun ñëpp. tubaab yi ak fi ñu jaar ak moom yépp xam nga fu mu jég ñoom afawtu anil aada yi afawtu jéggal naa anil aada yi noon yi ñu nekk noon yan ñi la doon rambaaje wala tubaab yi ci seen bopp mu ne turdan ñoom ñëpp. lu tax nga def loolu mu ne li wajhi man nafaahum li xayri yi ngir suñu borom mi nga xam ne moo tax seeni pexe daluma. ñu nekk yii loolu nga xalaat tey di xëñ na suba di nga changé ay diye mu ne sarmadan ba faw lastu at faw duma musa fay. bu dee defarul leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara bu leen ko yàqal liggéeyam. mag ñu baax ñi fi jaar di ay nitu diine dañ liggéeyal yonent bi ba tey moo waral tey ku nekk ñi am nañ ay zawiya ñi am nañ ay daara ñi am nañ ay tool ñi am nañ ay tarbiya ñi am nañ nangam ak nangam. loolu li ma ko mën a gisee moo di tey jii dafa mel ne iman ak islam ak ihsan dañ ma gane si. waaw noonu rek laa ko gisee. moom rek lañu xool ñu leen. wala bokk yéen soxlewu leen ku mel ni Papa Ndiaye Coppet mi nga xam ni bu yàggul rek donc ci la déclaré ni bàyyi na musique parce que li mu gis ak lu ko tax a dellu ginnaaw ba mu bàyyi lépp lu doon def bëgg a nekk ci yoonu siraatal mustaqiim moom moo xam. wala soxlawu leen ci ni mel noonu wala soxlawu leen ci ni mel ni Omaro nekk animateur Cheikh Béthio lancé ko mu dem ba ci biir àdduna këf ko moo réer xamatul fu mu teg tànkam yàlla dimbali ko mu gindi ko wat boppam dellu ca la mu nekkoon. danaa ko defar cuun jërëjëf. Omaro sëñ bi nee na nga defar sa bopp bi. jërëjëf cuun waaw ndigal la. tegul ci yoon. jërëjëf tegul ci yoon te bàyyi sa lii nga nekk. gars yi Omaro wat na bopp bi. Omaro jëfee na ndigal li barke Serigne Bamba Omaro jëfee na ndigal li. tuub yeesalaat njëbbalam loolu mooy Sénégal loolu lañ xam wala boog da ngeen bëgg ñu am des jeunes yoo xam ni wala des sénégalais yoo xam ni dañuy mel ni comme ko rey Ngalgu ci ay werante rey ko comme ça nii rek maa am priorité amoo priorité mu faat ko comme ça nii nii. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. wala boog ndaw boo xam ni jigéen bu nekk xale bu góor ci appartement am fexe ba génne doomam jékki-jékki rey ko ci nii comme ça nii. ndax démb ci ajuma bi foofee ca Yoff Apix am na ab soxna buñ fa rey bu dippi Mariama moom mooy nag ak benn waay ñoo nekkoon ca kër ga ca benn appartement benn waay boo xam ne doomi Afrique la mu ngi dëkk ci yenn réew yi nga xam ne moo jege Sénégal dendu Afrique seen sénégalais yi di ko tuddee ñàkk moom moo rey ki nga xam ne mooy Mariama ginnaaw ñoom ñaar ba ñu nekkee foofee seen appartement ba ñu ngi xam ne ci xibaar Mariama ab jaaykatu kerem la woon da doon jaay ci buntu école ba li nga xam ne mooy kerem di ko jaay xale yeeg nit ñi maanaam ñoom bisaab ak ñoom buy ñoom seen Mariama amoon na ab benn bant ginnaaw jëf loolee nag démb ci ajuma bi entre 9h ak li nga xam ne mooy midi la xew. ndax ñàkk imaan ak ragal yàlla ndax ñàkk wéeruwaay ndax ñàkk diine ndax ñàkk njiit loolu ngeen bëgg Sénégal non du fi am. Sëriñ Tuubaa kenn la. nee Sëriñ Tuubaa kenn la de. wax naa ko te du yàq dara. nee wax naa ko te du yàq dara. dañuy góorgóorlu ba nekk ay julli dëgg ay julli dëgg. ay julli dëgg góorgóorlu ba nekk ay taalibe dëgg ay taalibe dëgg la. Sénégal li fi mag ñi bàyyi loolu la ñuy sàkku pour mu wéy mais pas ngeen fi indi affaire yoo xam ne affaire iblis la li ngeen wax ni affaire iblis la dama leen ngeen gëstu tubaab bi ak seen monarchie yi buur mi ngi fay am ba léegi prince mi ngi fay am ba léegi te dañ ko téye fonk ko kon ñu tamit nañu fonk li ñu moom
kon abonné leen ci seen Kocc Barma Events te ngeen commenté jox leen seen commentaire par rapport ak vidéo bi te ngeen aimé te partagé le maximum la vidéo yal na yàlla def Sénégal jàmm li sëñ si Mokhtar waxoon rek ku fi ndër andi ay na këpp sa kaw ndax Sénégalu jàmm la Sénégalu hospitalité la Sénégalu teranga la kon bu leen nangu mukk ay xale yu ndaw yu tekkiwul dara yóbbu ko yàq mukk jërë ngeen jëf j'aime ma patrie le Sénégal yàlla yokk suñu diine yokk suñu imaan ak suñu ragal yàlla saxaluñ ci jaamu ko te day dox ci jub ak leer lëndëm yàlla ñu ci yàlla musal